vous savez quand on vous dit que yàlla bu décidé ci sa dund ne lii moom mooy am ala kulli xaal dafay am doomu aadama munu ci dara mu yéex mu gaaw dina ñëw déglul bu baax histoire bi ma lay nettali histoire bi waa ji Amr la tudd Amr arabe yi Amr la ñu wax mais Omar Amr la tudd waa ji dafa ci 2025 bii nii dafa décidé dem Màkka mu def lépp li nga xamante ne moom moo war ci mu dem tukki dem Màkka bi mu ñëwee ba ci aéroport bi fi ñuy déparé fi ñuy contrôler pièces yeeg affaire yooyu noonu pour mu jàll pour mu passer pour dugg si avion bi foofu ñu xool ci kayit yi gis ne dafa am ay problème yu sew léegi nag ñu téye ko foofu noonu biñ ko téyee foofu nag avion bi mu war a dugg pour dem Màkka avion bi gars yi pare nañ ba dugg ba war a décoller ba def yëpp léegi waa ji ne ko comme avion bi tëj nañ ko avion bi dafa war a décoller gars yi dañoo war a dem yow da ngay muñ nga xaar beneen yoon ñu régler sa kayit yi nga door a dem waa ji ne ko Omar ne ko incha allah man dinaa dem Màkka bi idnillah mooy bu neexee yàlla man dinaa dem Màkka te ci 2025 bi laay dem waa ji xaw a muñ bàyyi ko comme xam naa danaan kii day wax ay waxu naxa sa xandang rek léegi comme avion bi dem na léegi avion bi dem ba ci digg ba li yàlla di def avion bi di dem ba ci digg ba ñu ne dafa am problème technique panne technique affaire yooyu noonu na avion bi retourné léegi nag avion bi retourné waat aéroport bi mu retourné waatee aéroport ñu xoolaat kayitu Amr ñu xoolaat kayitam yi ñu gis ne ba léegi même problème bi la léegi ñu ne ko da ngay toog xaar avion bi retourné na mais doo si duggaat fi ñu demee bay réglé waat bay pare avion bi daal di décollé waat dem avion bi mu décollé waatee dem léegi kooku ne ko bëggoon nañ nga dugg si mais avion bi demande na instant bi mënoo ci dugg waa ji waxaat leen bi idnillah man ci avion bi laay dugg dem aji Màkka ren ci 2025 bi léegi waa ji wax loolu kooku daal di reetaan ne ko yow mi wéroo quoi genre def ko noonu am lu toog ba si yàgg jàpp njàmburam ñu ne ko na ñibbi mu ne du ñibbi foofu lay toog avion bi demaat ba si digg ba pilote bi ne dafa amaat problème technique affaire bi day dellu si avion bi dellu si waat ci aéroport bi avion bi mu dellu si waatee ci aéroport bi ba ñu defaraat affaire bi ba nar a décoller pilote bi daan ne man duma bouger fii tant que Amr mi ñuy wax yéegul ci avion bi ndaxte bu dul moom avion bi du décoller du dem du yegg léegi nag ñëpp jommi ci biir aéroport bi ñëpp jommi daal di jël Amr bàyyi ko mu jàll dem mu yéeg si avion bi daal di dem daa yéeg si avion bi dem décoller avion bi décoller yegg Màkka ak jàmm instant bi mu ngi Màkka di waajal ajam xoolal rek leçon de vie bu garaaw la mooy wane ne doomu aadama lépp loo war a jot sa dund doomu aadama mbindeef mënul tax ba doo si jot lu waaye essayé buñ la liggéeyee day yéexal affaire yi rek waaye di nga si jot bu dee wërsëg la loo war a jot bu day yéex rek mais di nga si jot croyez en Allah et confiance en Allah incha allah lépp loo war a jot sa dund wala fépp foo war a dem foo war a jaar dina ñëw dina agsi mu gaaw mbaa mu yéex